mu mel ni nag borom man rekk yooyu dañu di ñaari xeet. xeet bu nga xam ni falsafam yépp mu ngi ko teg ci lu neex du doy. C'est tellement important. ñaari façon nit rekk a am. nit bu nga xam ni falsafam yépp mu ngi ko teg ci lu neex du doy. ak koo xam ni falsafam yépp mu ngi ko teg ci yal na yàlla xeeb dolli. yaay seet nag ndax lu neex du doy moo la fi bàyyi wala boog yal na yàlla xeeb dolli moo la amal njariñ. mu tax lu neex du doy mooy xubbu shahawaat. waaw lu neex du doy rekk tax nga jur doom yu dul jeex te kenn du tekki. lu neex du doy tax fu jigéen ne nga boole takk indi te seen àq du mat. lu neex du doy tax fu wurus rafete wala xaalis rafete wala gànjar nga dem wuti te fekk bor la. ndax lu neex du doy. fas wu rafet nga ni nañu lay indil ndax ni lu neex du doy. la cay mujj mooy baat ba ma déggoon suma mbokk mi Haj Mansour Sarr nettali ko ci sunu benn mbokku pël mu wax ni ay doomu aadama di ko kolu doomu aadama ne ko suuf sax feesu ko. ok waaw koo xam ni sa xol nag suuf feesu ko ci lu neex du doy rekk ngay dund.